man la modou diallo la tuddu dekk samba kala donata bi bala mo ñew ci man donata bi bala mo ñew ci man suma bayan da fay tollu ci juroom fukki sako fanweri sako yene ñen fukki sako muy yegdi wacc donata bi biñ commencé ak donata bi ak tay hat bu nek lepp bari dana xam ñetti téméré sako ak lu tek donata dal luma mëna xam moy képp ko xamné déggo nga ak mom sula yalla dimbalé da nga xam lo xamné do ko fokk bu mukk la hadina do da nga am lo xamné do ko fokk